أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi nu del siwaat ak yéen ci ndénkaani sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya mbindum sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér nu ngi ci xaajum ñaareel bi nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fanweer ak ñeent waxi sëriñ Tuuba ci kafe ak ataaya habliya fil mubaaxili ujuura ibaadikal xurri walan ajuura sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa wax sëriñ Amsatu Jaxate kafe dama leen cee fàggul loo xam ne bu ngeen ko xamoon lépp lu ngeen di def dangeen ko ca boole siiw na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngileem waxi sëriñ bi ci kafe ak ataaya habliya fil mubaaxili ujuura ibaadikal xurri walan ajuura sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa wax sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu taala xanhu kafe dama leen cee fàggul loo xam ne bu ngeen ko xamoon lépp lu ngeen di def dangeen ko ci boole sëriñ laaj ne ndénkaan li siiw na sëriñ Alaaji Mbàkke nee na li waral wax ji mooy sëriñ Amsatu daa xëy si ci sëriñ bi mu laaj ko ndax naan nga kafe mu ne ko déedéet mu ne ko boo yoree ñaari mbubb demal wecceeku menn mi jënd ko ci bokk yi kon nu bàyyi xel ne kafe dafa bokk ci bagage ci sëriñ bi wax na ci ay ndénkaan yu bari li ne ci kafe wax na ne fa ma leen ko jëlil su ma fa fekkoon lu ko fa gën danaa ko fa jële waaye damaa fekk xool mu gën fa ma jëlee ko fa kon nañ ci bàyyi xel bu baax te it mbir la moo xam ne sunu boroom dafa bokk ci may yim ko may muy kafe te kiy dund sëriñ bi dëgg rawatina ngay jàng xasida faw da ngay naan kafe kon bagage ci sëriñ bi la nañ koy jëfandikoo bu baax a baax sëriñ bi wax na ci lu bari am na ci ndéngaan lu wax ne kafe moo di laa ilaha illallah ataay mooy muhammadu rasulullah kon nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp ndegem àgg na ci wax si ñam sut ne ko boo yoree ñaari mbubb jaayal wecceekul menn ma te jëndi ko kafe kon loolu war naa tax ñu góorgóorlu ci wallaahu a'lam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu fanweer ak juróom may sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na nit ñi bu ñu xamoon li fi man danañ daw sàkku si ko waaye réere gu ñu réer moo waral ñuy sàkku leneen wér na lool cey may sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na nit ñi bu ñu xamoon li fi man danañ daw sàkku si ko waaye réere gu ñu réer moo waral ñuy sàkku leneen suñ laaj dee ndénkaan li wér na lool bokk yi sëriñ Tuuba njariñ la gu àndut ak lor za nafkin bila darar wax na ne amarani rabbi bi an sarixa bi anani maladun wa ximam wa mafzaxan faman arada al xayra fil kiltini daarini fal yalus bihi yàlla ma digal ne wooteel yow ahmadu waxal ne yow ab wéeru waay nga ab làqu waay nga ab mucc waay nga ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira na ñëw wéeru ci yow kon bokk yi làquwaay bi gën a wóor mooy sëriñ bi nañ sax ci moom te nee na kon nit ñi day bu ñu xamoon li fi man danañ daw sàkku si ko waaye réere gu ñu réer moo waral ñu sàkku leneen suñ laaj nee na mooy li muy wax naan law alima annaas maa huna la badarul ila talabi walakin lama jaxilu talabu xayruhu mooy loolu sëriñ bi wax ne nit ñi bu ñu xamoon li fi man maanaam danañ daw sàkku si ko waaye réere gu ñu réer moo war a ñu sàkku leneen
mooy bayt wi law alima annaasu ma huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu xayruhu wallahu alam. yàlla suñu borom sànni ci dégg ak topp te yàlla na bu suñ dara génn sëriñ bi suñ lépp yàlla na Cheikhul Xadim